ñu jox sëñ Massamba rek mu leeral ci kër gi ndax moom jëwriñ la ci kër gi kon dañ koy jox taala suñu micro rek mu waxal ci Serigne Touba Aada bisimilah sëñ Massamba. salaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di jiital ci nuyoo bi sëñ bi ak mboolem taalibe yi di wax ne waaw màggal gi moom comme liñ ci xam rek ci sëriñ bi moom yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko ñu dajeeg suñu jëwriñ ji nga xamante ni tey moom daa xaw a biddanti moom mooy jëwriñu kër gi waaye tey moom tey moom dañ koy alamaan ndax daa xaw a naaje lool waaw di wax ne gars yi daal wax dëgg yàlla jàmbaar lan ñu ngi ci liggéey bi gis nga àllaaji laam ci bool yi mooy sama Baye Fallu kër gi mooy borom der gi temps yi nag moom muytu dinaa wàññi der gi moom tekki ko tuuti waaw di wax ne màggal gi daal wax dëgg yàlla moom tabarkàlla moom yàlla nañ ko fekkee ay déwéni déwén waaye màggal gi moom wax dëgg yàlla moom kawe na njort moom taalibe yi wax dëgg yàlla jàmbaar lañ kon daal nañu gën a yokk góorgóorlu nga xam ne ko am sëriñ boo xam ne mat na sëriñ la war moom mooy góorgóor la bu baax sëriñ bi moom wax dëgg yàlla moom tabarkàlla daal képp ku ànd ak moom daal waroo ragal waroo tiit dara da ngaa war a doon jàmbaar doon ñayu xare nag boo xamante ni moom yëpp sas bu la sasit bu daanoo ngay xool weneen wa ca kanam rek waaw waaye sëñ bi wax dëgg yàlla ko ànd ak moom waroo ragal waroo yox-yoxi waaw ndax du laaj kenn lu muy def ci boppam lu muy laaj lu ne ci daara jeeg mbokki taalibe yi la ñu bàyyi wowul kenn di ko laaj lenn loo xam ne muy def ci boppam la kon daal ñun taalibe ci nekkit nañuy góorgóorlu bu baax te it wax dëgg yàlla taalibe yi nekk ci kër gi déggaguma kenn koo xamante ne ku ci nekk ci lu dul naka sa dul noonu wala kon naan kii taalibe sëñ bi la daa nekk nga wala daa am leen teeg yoon loolu moom wax dëgg yàlla te dañuy ñaan nag mu sax te jëm kanam waaw kon daal nañu yokk a góorgóorlu bu baax tey xam ne màggal gi moom lépp lu ci waaye def it sa bopp rek waaw waaye màggal gi daal wax dëgg yàlla moom taw féexe na lool xéewal yi doy na teraanga yi doy na gaa yi jàmbaar la ñu ngi ci liggéey bi kon daal xam naa ni kàddu yi moom lu ci jub ñu ngi ko sant ko yàlla lu ci dëngit ñu jéggalu ko rek te xam ni doomu aadama matut waaye jërëjëf alhamdulilah bisimilah kon dañoo fas yéene tàllal leen suñu micro ngeen wax ci màggal gi ndax yéen a ngi ci liggéey bi wax dëgg yàlla ku leen gis xam ni yéen a ngi ci liggéey bi bu baax a baax te lii nag bokk na ci lii doxal màggal gi wax dëgg yàlla kon dañ lay jox suñu micro rek suñu jëwrin nga fas yéene cee wax say kàddu bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar màggal gi mag moom dañoo nekk taalibe yi moom gis nga ne heure bu ñu ñëwee ñun ñoo ngi ci liggéey bi waaw xoolunu dara bëggunu dara na bis bi jag rek waaw ñun mooy suñu liggéey heure bu ñu ñëwee moom lu mu tàng lu mu sedd ñoo ngi ci liggéey bi rek ñun liggéey rek waaw loolu daal la ma xam jërëjëf waaw bu baax a baax loolu rek moo di taalibe lu muy guddi ak lu mu tàng ak lu mu sedd nan ci nekk rek jërë ngeen jëf waaw noonu la de ñu fas yéene leen a tàllal seen micro rek ngeen wax ci màggal gi ndax ku ne xam na ni Darou Salam Diouf moom bu màggal gi ñëwee moom kenn tëlu dara lu dul moom rawatina nag Serigne Touba mii nga xam ne moo na fi boole kon dañuy ñaan rek di ko yàgg a fekke yéen ñi di xooli tamit ñu ñaan saa bu ñëwee ñu fi daje rek di ko xooli rek ci barkeb Serigne Touba ñoo ngi leen koy ñaanal baax yàlla na gudd fan gi yàgg ci barkeb borom Touba kon dañ leen di taalal seen micro rek ngeen wax ci li nga xamante ni moom ngeen xam ci màggal gi bisimilah. asalaamaaleykum sëñ bi li nga wax ñu ngi koy rafetlu te kontaan nañ ci soo mën a yaay Touba mais maa koy ñaanal mu am fan wu gudd ànd ak wér ak sutura yéen ñi di taalibe yi taxawaay bi rafet na waaye nag dara jomb ko ndax yaayam jëf na ko fi sëñ bi jëf na ko fi ndax ci ndigal rek la daan wéy lépp ci sama kanam wéy ci ndigal bàyyi ay tere moo ko bay lii lépp ma ne sant naa ko gërëm naa ko ndax màggal gi démb laa fi ñëw ba ca suba at mu ne bu nee des na dañ naan bu subaa na nga teel a xëy si dima takk sama der laxasu parce que defee nekk nag ba mu yiwu ma suba ca ngoon la may yiw bi sooba yàlla xëy na sëñ Mourou Diouf mooy général mooy sama sëriñ waaye kii sama nijaay di sama mbokk te mbokk alalu yàlla la maa ngi sant maa ngi ñaan yàlla fan yu gudd lool te ànd ak wér yàlla doon benn boo xamante ni mën naa ci téeméer te barke Seydina Muhammad kontaan naa lool. wax mooy li nga xamante ni mooy li am ci sëriñ bi rek foo dem seede si benn la kon sëriñ Touba li ñu ñaan yal na yàlla guddal fanam ñu yàgg ko fee fekk yàgg koo teewe ci barkeb borom Touba barkeb sëriñ Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullah mooy si safoo ñëpp di safoo ñëpp ñu teew si gàmmu Darou Salam
nga wootee ñu wuy si la daa yomb te Sëñ Tuubaa woote na ñëpp ñëw nañ am di jàmm yi ñëw nañ taalibe yi ñëw nañ ñoo ngi siyaarewaat ñëpp di santaan ñëpp di leen jéggulu si dérangement bi ak coono yi ak xat-xat yi ndax nga woote ñu wuy si la daa yomb ndax tey woote bi presque bisub sant la ndax suñu borom mu wax ci alxuraan la in zakartum la azidannakum te Sëñ Tuubaa mooy sant ñëpp képp ku teew si bis bi rek ñoo ngi lay sant ñu lay jox sa wàccuwaay góor ak jigéen mag ak ndaw ndax nga woote kat ñu wuy si yombut te sëñ bi mu wootee yéen ñëpp wuy si ngeen dagg seen yitte ñëw teewal ko si bis bi ndax Sëñ Tuubaa amul lu dul bisub sëñ Mor Diouf Diatty bi te yéen ñëpp teew ngeen si kon amul dara lu mu leen deseel moo ngi sant ñëpp di jégalu ñëpp si dérangement bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay ci bisum màggal bi di fas yéene di leen tàllal seen micro ngeen wax ñu ci màggal gi lan moo ko sabab ak lan moo waral màggal gi wax ñu ci Serigne Touba mii nga xamante ni moo nu fi boole fii tey jii ban xam ci loo xamante ni xamuñu ko ci woon ndax ay ndaw lañ te bëgg nañoo xam ci Serigne Touba lu bëree bari kon dañuy jox sunu baay Cheikh mu def ci ay kàddu bisimilah baay Cheikh. bisimilah. asalaamaaleykum. maa ngi leen di baal àq te leen baalu àq. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. di sant suñu Daaru Noor ñu boole. di sant Alaaji Cerno Juuf ànd nañu si la nag waaye nga xam ci moom daanaka ni moom jëru sax ndax fépp mën nu fee jaar waaye nag li ñu xam ci moom mooy liggéey ak jaamu yàlla rek liggéey ak jaamu yàlla moom la ñu xam ci moom ndax moom la nekkoon fii ci Daaru Salaam taxawoo ko suñ Daaru Seynabu kon noonu wax dëgg yàlla ñoo ngi sant bu baax a baax a baax di ko sant ndax fii nu toog yàlla ak moom daanaka moo ne fi bàyyi kon ñoo ngi sant sëriñ bu baax a baax a baax a baax di sant sëriñ Tuubaa mi nu yàlla booleel ndax wax dëgg yàlla man nanu ne yàlla nu booleeg moom bu leen yàlla boolee te tànk bu mu war a taxawe mu taxawe ko da nga war sant yàlla bu baax ndax am na ñoo xam ne maanaam ñu yàlla booleel te yoon mi nga xam ne moom la ñu war a awuñu ko waaye mënuñu ko wax mënuñ ci génn kon noonu bi ñu yàlla booleeg Sëñ Tuubaa Adami yoon wi mu tànk mu war a taxawe mu taxawe ko danoo war santaat kon jërëjëf Sëriñ Tuubaa jërëjëf Sëriñ Tuubaa jërëjëf Sëriñ Tuubaa bismillah. jërëjëf kàddu yi rafet na wax dëgg yàlla liñ ci xamul woon lépp xamal nga nu ko kon dañuy jox sunu baay Muudu rek mu doxal ci ay cadre. waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. màggal gi moom ñoo ngi ci sant yàlla bu baax ndax Alaaji Cerno liggéey ak jaamu yàlla rek lañ ko xam Alaaji Cerno moom ku ko xam xamoo ko ci caaxaan xamoo ko ci leneen liggéey jaamu yàlla bi mu fi jógee nag ñu topp kóllëre googu yàlla boole nu ak Serigne Touba mii Serigne Touba mii mooy Serigne bu matut Serigne nag Serigne bu matut Serigne ndax man de man la maa dogu ni Serigne Touba mii mu Alaaji Cerno mi bu amul lu baax dina jafe lool ndax yaayam liggéey na ko ci kër gi de yaayam liggéey na ko ci kër gi boo wér ñu teg suñu bët kon bu amul lu baax dina jafe lool waaw baayam nag moo nu booleeg noonu nit topp lañ ci Touba mii ba mu fi jógee gëstutoon Touba lu topp ci moom Touba daal ñoo ngi koy sant di ko gërëm wax dëgg yàlla yaru na trop waaw alhamdulilah ñoo ngi sant yàlla bu baax.